asalaamaaleykum mbokk yi teele di biir juróomi fan ci jumaada saani yi muy weeru maamu koor di juróom benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróomi fan dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci dibéer ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musul ma ci dëkkandoo bu bon allahumma inni a'udhu bika min jaari suu allahumma inni a'udhu bika min jaari suu xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye day danañ yëkkati darajaam ci àjjana muy laajte naan fan laa jëlee daraja ju kawe ji ñu ne ko ci sababus sàkku njéggalul sa doom xadiis bi ibnu maaja nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna rajula la turfa'u darajatuhu fil janna fa yaqul anna hada fa yuqaal bi istigfaari waladika lak rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 6h01 juróom benn waxtu yu tegal benn simili tisbaar 13h25 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom takkusaan 16h25 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom timis 18h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn gee 19h52 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h16 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn di so 18h37 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin